mbokki jullit yi tedd yi ñu ngi leen di nuyu lislaam ñaan suñ borom yàlla mu saxal bëgg yéen ci yàlla mu xam ne ci suñu xol bëgg loogu képp ku ñu xam ak lépp lu ñu xam ñaan ko mu jëriñ ñu mos a jëriñee jaamam ci bëgg yéen mu mel ni dinay baax lool bu ñu ko taggee ci tagg yu leer yi tagg yu xooy tagg yu barke yi ñu toftal ca nag waxtaanee jikkoom yi ndax ñu am royuwaay waxtaanee jaar-jaaram ya ak xew-xew ya xewoon ci dundam ba ndax ñu am royukaay tey nag tombu tem bi ñuy waxtaanee dañ koy jàngat ci jikko Yonent bi mooy baatu ashura ashura wala almushawara diisu la ko Wolof di wax wala diisoo tubaab dana ko wax la consultation dana koy wax la concertation moo di ashura waaye ci maanaam li ñuy gën a dëppoolee ci diina ci baat bu tubaab bi di jëfandikoo ay conseillers lay teg dafa bokkoon ci sunna bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci méthode politique am ci diine ak ci àdduna dafa bokkoon ci li ko yàlla yaree digal ko ci téere bi digal ko aw xeetam fu ko yàlla digalee fu mu ko digalee xeet bi nu ko Yonent bi daan appliquer ñun buñ ko appliquer ban résultat lañ ci amee suñ ko ñàkkee appliquer lan mooy doon résultat bi loolu mooy tomb baat fooraayu thème bii dafa tax yàlla jox ko aw saar ci alquran bu ngeen jàngee alquran am na ci suwar yi saar boo xam ne suratu shura lañ ko nommé ashura gannaaw bismillahi rahmaani rahim lan la ko yàlla ubbee haa miim ayn siin qaaf kazaalika damaa jàng xaraf waaye te bii duma de su ma tey nii doon xam nga lu may wax haa miim ayn siin qaaf saar woowu de ku dégg lam ubbee rek xam na saar woowu saar wu rëy tur wa yàlla di tuddee saar wax gannaaw ba mu ko ubbee xaraf yu mag yooyu nga xam ne Cheikh Tidiane nee na xam-xam yi ci xaraf yooyu moo ko firi ko ci jawaari maani te da nga ko tiim ay heure di liir ba sonn doo mën a xam lu muy dama laa wér ko laajo def ci ay bayit yu rëy chef na ko ma ne saaru tur bi muy porté maa bàyyi kan lee mooy kan puisque ci biir saar bi baat bi dafaa ñëw te nim fa ñëwee ñëwaatee wul ko ci benn saar ci alquran
ñu far jël baat boobu tuddee ko saar bi te suuratu Shuura saaru diisu woon mu mel ni ci saar bi yàlla ci la tëralal jullit ñi plan wu di dajee di sottante xalaat ci mbir yi ñu seet waaye ci la ñu ubbilee buntu kenn ku nekk ci ñun ci mbiru boppam nga xam ne mbiru personnel am la muy seet ñu ñaw ñu wóolu ñu ko dul wor ñu ciy waxtaan ñu di ci diisoo ak loolu dafa war a bokk ci jikkoy jullit mu royee ko ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam saar wango balaa yàlla di wax suñ cër ci diisu cër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la njëkk a wax boo dalee ca kaw bu Faatiha jeexee suuratul Baqara moo cay topp bu jeexee Ali Imran moo cay topp ca Ali Imran nag fa la yàlla ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li ma lay déey di la xamal lu ma xamul jaam sa gaa yi wër la bu leen xeeb non seulement bu leen xeeb mais di jëriñoo seen xalaat yi dee leen woo di waxtaan ak ñoom di diisoo ak ñoom ci mbir yi ngeen di bokk di doxal wa shaawirhum fil amr ndax alquran moom fasax al amru lan la lépp la dugg lu mu bàyyi loo xam ne toog waxtaan ci ak ñenn ci sa gaa ñi sottante ci ñoom xalaat xam na njëriñ bu ko def diisoo ak ñu ma lay waxi su amoon benn nit ci àdduna boo xam ne mën na dund sans mu soxla conseil yi kenn Moustapha la ak ñu mel ni moom ndax la yàllaa leen di déey yàlla la ñuy waxtaan ak Jibril lay jaar ci diggante bi ànd ak loolu yëpp yàlla nee na ko wa shaawirhum fil amri li ngeen bokk dee leen ko waxtaanee doonte yaa ko moom mais sa kër gi yaa ñebe Sëriñ Muhammad dem marché bi ñaata jënd terrain bi mool ko dem takk soxna yi indi jur doom yi ngénte mais boo dul diisee ñoom kër gi du baax kon yaa moom yëf yi rek taxul nga war a nekk benn dictature déedéet wa shaawirhum fil amr Seydina Muhammad léegi nag lii rek la ko yàlla wax nag bàyyi ko fil amr xoolal fil amr rek bàyyi ko guerre ba diisool bala ngaa def plan bu muy tëddee nu ñuy dépenser diisool nu ñuy def ba tasaare l'islam mu yegg fu mu yeggutoon diisool fil amr lu mu bàyyi daraay bi xoolal ba ci mbiru personnel am da ciy diis moom Moustapha mais nag ak ñu ngi ciy diisoo wa shaawirhum fil amr yàlla Yonent bi la wax ak ñu ngi dugg ci biir ma ne xaj Muhammad bala ngaa dogalati dara ci kër gi lu soxal kër gi dañ ci diisoo waa kër lu soxalul kër gi nag bu la neexoo diisoo ak ñeneen waaye lu soxal kër gi koo mën a diisoo boo diisoowul ak waa kër gi boo doxalee du dox lu soxal dëkk bi diisoo ak ñu gën a ñor ci dëkk bi lu soxal réew mi diisoo ak borom xalaat yu rafet yi ci réew mi lu soxal parti bi lu soxal kër gi lu soxal association bi ma ne lu soxal daara ji lu soxal entreprise bi ci lamb yi kon léegi directeur bi wa shaawirhum anta jooju ñu Moustapha moom mu ngi ko tey
hum ji di personnel bi bokk di liggéey borom kër gi mooy ante ji hum ji di njaboot gi borom réew mi mooy ante ji wasaawir nëbbu hum ji di peuple bi waaye peuple bi yëpp boo buggee bii soog ñoom doo def dara mais ñettee ñoo xam xel taxañaan ni bëggal nañu réew mi jàmm bëgg nañu réew mi yokk looy dogal ci réew mi looy def baa looy dindi waxtaan ceeg ñoom buñ ne waaw nay waaw buñ ne déet nay déet wasaawirhum fil amri mais xool lañ constitution bu leer bi gis nga li yàlla jox yonent bi mu doxal ko adduna nit réussir dara te jaaroo ko fi demal tey ci grande puissance yi même président de la république du décision bu ko neex lay jël di doxal tey première puissance bi mondial kan lañ ko doon tuddee xaw ma ba tey déet américain ku fa nekk tey lu mu tudd Trump da nga foog ne lu mu bëgg a def rek def tey déedéet am na majlisul aala conseil supérieur boo xam ne li mu bëgg a def ñooñu ñoo koy saytu ba xam jaadu na am déet bu jaadoo mu dox bu jaaduwul waaw conseil constitutionnel lu mu gën di maa moom sama réew rek lu ma neex nangam bi du baax bi déedéet xam nga loolu boo gisee ci tëralinu àdduna doxalinu réew ñu booyaloo ci ndeyu sartay réew mi ba réew mu ne boroom réew mi ak li koy tuddee boroom réew mi du lu ko neex buum ni wa shaawirhum fil amri lañ jël yow gars yi la fal ay Muhammad am na ci ñu la ëpp du trop gën laa jubóog seen borom mën naa am sax ñoo la gën a bëgg réew mi waaye mayu kenn du mayu mbooloo ñu fal la ñu ne leen sama xalaat ak seen xalaat nangam jëlal sa bos boole seen bos bu seen bos gënee rafet doxala bu sa bos gënee rafet nga waxtaan ak ñoom ba convaincre leen doxal wa shaawirhum fil amri masha Allah xoolal bu ko fa yonent bi bàyyi woon rek échec li muy rëy xel ak li ko yàlla di déey comme yàlla tas na ko ne jaaral fii bu ko jaarul ko rek échec waaw ku dul yonent bi dina sonn entreprise boo xam ne personnel dañuy jékki-jékki kër gis ay changement automatiquement yéeguñu li ñëw gisul dara automatiquement xam nga lu njëkk a taw seeni kër mooy njëkk a dee ñu tayal lu mënta ñàkk rek la ñuy def mais boo leen wanee ne ci ngeen bokk boo loo war a def tam concerne leen nga waxtaan ci ak ñoom ñu jël yëf yi def ko seen yëf yi bopp doxal bu baax wa shaawirhum waaw ndax yonent bi jëfee na ko Al Imran la ko ko digalee de waaw nañ seet nag xew-xew yi ngeen xam ci l'islam yi ci gën a màgg jëm teeku amul benn boo mën a tudd te duñ la jàngal ku yonent bi appliqué règle yi yàlla jox te ba mu ko appliqué réussir bi fu may dalee ba ko yàlla di yóbbu nga xam ne sax booba laayeg di wàcc gut mu ngi ca xaarul Xiraa beru di jaamu yàlla Seydina Jibril ñëw ci ndigalal boroomam wàccee ci moom wax yu lii nit ci moom xamut loolu miinut loolu yëf yi diis ci moom lool mu ñëw ci kër ga ak seddeem di lox nan sàngee leen ma mbàjj yu diis yi zammiluuni dassiruuni foofu ba mu jaaxlee ba mel ni ku jaxasoo soxna Xadija radiyallahu anha moo ko defal ne ko daal li ma jàpp mooy la daal ñëwal gaa yara jiitoon ñoom Moussa alayhi salaam ak ñi ñu mel moo lay war a ñëwal de mais ay jinne ak rab ak seytaan yi kooku mën a dana la mën a dara de parce que yow ku doog mbokk nga jokk gan bu ñëw nga teral ku la xeñ nga jox ko kenn musul laa nettali benn yoon boo mos a waxee lu dul dëgg yàlla du la gàccal ay yëdatuhu xadijatun bi maqaalin lam tu ay bi nit yi fukama première réussite bu l'islam am ci conseiller jigéen la jigéen kerek yonent bi ak émotion bi nim jàppee woon yaram wa bu yàlla seetaanoon ba soxna si joxut ko xelaat bu rafet bii ci waxin mën naa am keroog lay échec parce que jaaxle na te loo mën a faj nag boo feebaree ku lay faj sa bopp
yonent bi mooy médecin wu médecin yi waaye keroog Xadijaay médecin ba ko Xadija waxee baat yooyu maam Xalifa mu ne baat yooyu moo defal yonent bi baat yooyu ni mu dëgëralee yonent bi experts yi gën a màgg mënuñ koo dëgëralee seen partenaire ci wax ju daal kan ay yeddatku dëgëral nga Mustafa Xadijatu soxnaam di Xadija suñ ndey bi maqaalim ci wax joo xam ne lam tu ay yi mënta dëgëralee di nit ñi lii ci lu mel ni wax jooju al fuqahaa wu experts yi kon boo xeebee xelaatu sa soxna jigéen la rek baax da nga ñëwaat bi ñu ne déetawaay Xadija yëmul ci joxe xalaat bi déedéet mu takk ndigam jub seeti Waraqa ne ko effectivement li nga yaakaar a du sandum jinne de naa muusu Moussa ya danaa ñëwal Moussa di ñëwal Haarun di ñëwal Daawud di ñëwal Ibrahim al-Khalil di ñëwal looloo koy ñëwal ak a neexoon ma fekkee bis buñ koy génnee màkk ma défendre ko waaye malheureusement moo njëkk a gëm ñu tudd Waraqa pourtant ñeneen la ñuy tudd de xam nga lu tax dajee wutal Mustafa moo tax ñu jiital saxaaba yi dajee ci moom waaye keroog moom la wan Xadija ne ko gëm na yonent bi kon moom moo njëkk a gëm Xadija gëm waaye nag bu ñuy tudd Seydina Aboubacar la ñuy tudd ndax ba yonent bi comprendre ne kon mbir yi loolu la yàlla ne ko léegi nag buñ téyee ci mbir yi wooteel ba mu wootee Aboubacar njëkk a gëm ba mu wootee gut la ko war a tax gëm ma tënk paa yëpp Waraqatu moo ci njëkk a gëm yonent bi njigéen yëpp Aboubacar ci njëkk a gëm yonent bi ndaw ñëpp Ali ibnu Abi Talib moo ci njëkk a gëm yonent bi jigéen ñëpp Xadija ñu tee ba mu jeex tag wallahi ma jàlla lu ko jëriñ ke rek conseil waaw kay waaye nag ban jigéen la ñuy déglu xalaatam ban soxna si deful borom këram morom te du ko utal morom du ko joxor bi du ko taas du ko mbëllee du ko regeju du ko koñe du ko kooku déglu xalaatam waaye bu ko doomul bu waxee ba jàll rek jàll a wóorut ji pexe mën na caaxam Xadija ni meloon na yonent bi nit du ko mere sa borom kër di ko fexe jamais koo xam ne ba mu lay takk ndaw la bu toll ci buntu commerce nga sënir sa alal lépp jox ko muy moomee la donné yëpp nga sànni ko ci turam ñu ne déetawaay foo génn di ko faj ñu ne déetawaay bu jaaxlee bu sonnee bu ñëwee nga dëfal dalal defal waaye kii bu conseil nga déglu ko ci soxna la waaye yaay la de am na ci soxna yi yaay la ñu leen déglu waaw kay waaw gis ngeen diisoo ak njëriñ bi kon ñun mission bii yonent bi jox ñu muy risaalatom bi lu ko sowee conseiller bu rafet te xalaat bi ci jigéen ñi xeej ci suñ penc bi la jigéen ma demaatam ba mu wootee cooli rëy biir Makka ñu sonal ko 13 ans sama borom jox ko ndigal mu war a génn Makka ba mu waree génn Makka dafa tëjal Seydina Aboubacar yonent bi nag daan na conseiller daan na déglu conseiller ay saxaabaam ku mu mën a doon ci ñoom waaye kii defoon conseiller technique am premier Seydina Aboubacar kooku moom dernier conseil bi moom ko koy jox mu tëjoog moom ñuy waxtaan doomu Seydina Aboubacar bu jigéen di Asmaawu bint Aboubacar di jàllante di ko génn yonent bi ne ko dañ koo kii ñu wax mu ne ko ci sama doom la deret bi daw ci man ci ngor ak bëgg la mooy daw ci moom du weer secret mu ndeke xale kon nag bu la ay loxoom setee nag mu mën a bokk ak waaw mission bu toll ni war a gàddaay ci secret te kenn du leen yëg ba ko yonent bi di jiwoo ak Aboubacar ñu ciy sottante xelaat di tëral plan bi doomi Aboubacar ak foon jigéen la en même temps xale la mais ay loxoom dafa set du nettali mais xale boo xam ne lu seen néeg yaay wala néeg bàyyam amee duma xam ko kooku bala ngaa wax farata dàq ko bala ngaa wuyu téléphone yónni ko moom gën a wóor mu nekk lu sori nga koy yónni
ñu tëral seen plan Seydina Aboubacar ne ko yëgoon naa lii bàyyi woon naa ko tel programme naa ñaari giléem yu ñu wax problème bi nag mooy dépense mu ne ko xale bi ngay gis xale la de waaye li deret ji nekk ci man moo ne ci moom moo ne ci yaayam danañ teg suñ plan ñu bàyyi ci dépense bu mat chaque jour dana xam fuñ toll muy togg di ñu yónni suñu añ ba bañ koy wéyee bañ génnee Makka fañ làqu woon te kenn xamu ko doomi Aboubacar radiyallahu taala anhu bu jigéen xam na ko moo leen fa daan yóbbul ravitaillement moo tax wa shaawirhum fil amri yàlla da koy fekk yonent bi loolu nag li ma neex la ci yonent bi waaye bu yàlla di wàccee ci moom di ko digal dara ci la ko fekk mais sax ka waaye siiraa neex wax yonent bi ñëw Madina attention war a sañ ci kër te balaa sañ ci kër sañ ci néegub yàlla ana conseil technique am kan laa la waxoon Aboubacar mu ne ko loo xalaat Seydina Aboubacar ne ko ku la sa borom joxoñ nga wax ma dox yonent bi xaswa ba gilam nga goor comme gooroon bëmmuwaat yonent bi xam ne fii la mu ne bii tey ne ku ko moom ñu ne ki ko moomoon faatu na waaye bàyyi na fi ñaari jigéen mu ne seetaleen ma seeni kilifa damaa bëgg tey ne ñu waxtaan ci prix Seydina Aboubacar génne alal joxe mooy jàkkaay yonent bi tey waaw léegi am nañ terrain nu ñuy def mun a kër rek xanaa ñu tabaxal la kër yonent bi ne bala ma fay am kër yàlla am fi kër ñu nekk ci sànca ba diiru sànca ba nag Seydina Abu Ayyub al Ansari moo dalal yonent bi këram 6 mois maam Khalifa nee na dafa def technique bi moom xam na ne nit gan moom faaw mu am fu mu dal te yonent bi talaguta ut néeg te taxawalagut néegam yàlla bi mu ne ana saag ba ñu ne mu ngi nii ana bagage bi ñu ne mu ngi nii mu leen yóbbu këram ne almatu maa raxli yi yéen ana samay bagage ñu ne Abu Ayyub al Ansari yóbbu na këram mu ne almatu maa raxli yi comme këram mooy sama daluwaay ba jàkk ja pare la kër yonent bi pare yonent bi tuxus waaw léegi yonent bi fekk Madina situation bu catastrophe mooy lan féewoo te féewoo bu amee ci pénc économie ba du dox ndax stabilité du am giir Awsu ak Xasraj ñoo bokk maam waaye koo ci tëral sa morom ren di ko yonent bi waxtaan ak ñoom luy seen problème ku ne wax yonent bi rek la ko juboo la leen tul fii hunaalika Awsan wa Xasrajan fi nisaani léegi nag mu des mu ngi xam ne fa mu jugee duñ ko bàyyee noonu muy yomb de déedéet danañ ko topp danañ ko dabi danañ takk mbooloo danañ xeex ak moom yonent bi commencé préparer la tuuti rek ci tënk lu gaaw Badar ñëw foofu la njëkk a feeñee nag yonent bi ni muy appliqué conseil bu rafet bu ko ab saxaabaam jox keroog Badar dafa naa mos naa leen cee gàmmul bu yéene bàyyi leen koy nafa yonent bi mu déparé ak i gaayam ñëw ba yegg si palaasu Badr fi mu njëkkoon a escale tente yi fi mu ko njëkkoon a samp ak armée baaxul ci plan wu guerre kenn ci saxaaba mi ku ñuy wax Xubaab ibnul Mundir ne ko sang bi sa borom moo la jox ordre ndigal pour ñuy installer fii wala plan de guerre la ci yow mu ne ko plan de guerre la ci man attention yonent bi mos a dem guerre bala koo yàlla yónni am na xeex bu amoon diggante Quraysh ak seeni noon yonent bi bokk na ca sànni na fekk moom Khalifa nekk ni ko ci xam biir te boobu yàlla yónni ko waaye stratégie de guerre nii lañ koy plané armée bi fii la ñuy positionné camp bi fii lañ koy samp kooku moom nekk bu ci woon expert Badar dëgg fa ndox mu bari ma nekk yonent bi dal avant teen ba Seydina Xubaab ne ko plan de guerre la wala ndigalal yàlla mu ne ko non non du ndigalal yàlla kay plan la bu may tëral mu ne ko bii baaxul ci kanam saxaaba yëpp bu baax mu ne ko nañ dem ba jéggi ndox mi teen bi ci gën a bari ndox
ñu bàyyi ko yeneen yi ci des ñu sakk ko keriyee mbal ko duy ko ba mu fees ñun ñu wër ndox mi ñun ñuy naan ñoom ñuy marte duñ am naan duñ am luñ naan fa yeneen bi bëggoon a escale fa la yéeféer yi mujj ñëw escale ci mooy udwatul quswa xubaab ne ko du baax fi baax mooy fii mooy udwatu dunya yàlla ne in antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa wa rakbu asfala minkum déjà position bi rek plan bi soo xamoon Badr plan géographique bi buñ tëddee nga xam ne udwatu dunya tund wii jege wii ak quswa bu sori bi te yeneen bi installé woon ak bi ko xubaab joxee conseil bi fi mujj installé nga xam ne yàlla rek koy buur fay installé woon buñ ko continué woon rek dafa tey ñëw parce que gars yi bu ñëwee dañ leen di gaaw mais plan bi ko xubaab jox jullit ñi néew lañ de mais fiñ nekk ci tund wi boo leen séenee dañuy bëree ak yow yéeféer yi bari nañ de waaye boo leen séenee dañuy néew ndax fañ nekk tax xam nga mbooloo bu ñenn feeñee ci kaw mu wóor la ne fi ngay gis mbooloo bi ci gannaaw am na lu fa nekk da nga naan ba amul ñu ko làq kon boo séenee 300 personnes ci kaw da nga naan boo demee làq nañ 1000 personnes ci gannaaw ñële nag yow yaa ngi leen tiit niñ toll da nga koy gis yow yonent bi na xubbaat ci kanam saxaaba yëpp de sa xalaat bi yeeg rafet waaye gongo jël ko doxal am na kilifa goo xam ne boo ko fekkee ci biir néegam jox ko conseil mën na ko utiliser mais boo ko joxee ci biir nit ñi du ko jël ak yu baax baax yonent bi nangu xalaat boobu yàlla dogal na bokk na ci asbaab yi tax rek 313 personnes duma plus de 1000 personnes duma yi kenn mosu gis baaba nga ma demam yàggul dara am na xare bu ñu wax Uhud dafa fekk Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib papa la ci yonent bi tuub na waaye fësalagut ak tuubam mu bugg a gàddaay ñëw Madina yonent bi ne ko déedéet desal ma Makka di ma yónnee xibaar ya alxarbu xudaa comme suñuy noon lañ ñu ñuy fexeel guddeeg bëccëg faaw ñu am agent secret yow nag comme kilifa nga mënoo faa nekk ci seen biir ñuy def lu lay ump yuy ñëw bu am nga dem teew lu ñuy fexeel nga yónni ndaw ma xam ñu préparé jàpp ci sabab yaa ngoo donc yàllaa koy déy nag wanoon naa doore naa lu ñu fexeel yàlla dinañ ma ko déedéet dafa samp Abbas ca Makka moo tax Abbas bokkul ci ñu gàddaay waa Quraysh dajee ca seen pénc ma seen assemblée ba voté ko bit bu kenn mënta gis bu ñu toll ñu ne luy programme bi ñu ne bett Muhammad dal ci kawam biir Madina lañ koy fekk attaqué duma ko duma yu kenn mos a gis fayu lam ñu defoon Badar na seen plan ba pare seen réunion Abbas yónni ndaw ne ko dawal ci diggante Makka ak Medina minimum 450 kilomètres ndaw li kerek daw naa daw ba moins de 3 jours traversé na diggante bi ak seen ci te boobu ay semaine de plus nga daan dox pour ñëw ak 3 jours kooku mu'jiza bi yonent bi feeñ na ci de 3 jours agsi na parce que bu yéexoon rek information bi day def retard bi mu agsee mu ngi fekk yonent bi ci masjidu Quba bi nga xam ne bi muy dugg Madina fa la jaaroon julli fa la fekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko lettre bi wala Seydina Muhammad ne Ubay ibnu Kaab jàngal ma lettre bi Ubay jàng ne ko sa papa Abbas bi ko bind nee na Quraysh mi ngi plan nangam ak nangam stratégie bi léegi lii la yonent bi ne ko Ubay mu ne ko labbayka ya Rasulullah mu ne ko secret bi ne yem suñu diggante ma ak yow bu ko kenn xam du Aboubacar du Omar du keneen man yow yàlla mu ne ko d'accord yonent bi jugee Quba ñëw Madinatul Munawwara di programme nag nu mu def ba échegal plan bi noonam yi di tëral waaye gis nga yàlla li muy dogal am ñeneen ñu jaar feneen ba siiwal xibaar bi biir Madina
balaa dara waa Madina yëpp yëg nañ ne waa Màkka takk nañ mbooloo mu kenn musu gi fas yéene dal si ci kaw jullit yi ci biir Madina lañ leen di fekk raafal la ba yonent bi xamee ne gars yi jot nañ xabaar bi yonent bi woote conseil de ministre wa amruhum shuuraa baynahum waaye wa shaawirhum fil amr xoolal hatta munaafiquun yi yonent bi keroog boole na leen ci conseil bi puisque li muy réglé Madina la concerné te Madina jullit ñaa ngi fa naafiq yaa ngi fa ñi gëmul yonent bi te amul moom jàmmam fa fekk yonent bi dafa gént aw nag wu rëy ñu tëj ko di ko rendi gént jaaseen ji am lu ci fel am lu ci damm géntaat gis mbubu koŋ bu dëgër mu dugal loxoom ci biir mbubu koŋ bi ba mu yeewoo gént bi jaaxal ko lool yonent bi taawil gént bi ba mu dajalee mbooloo mi ci conseil ba ma ne ba xattaa liitu naa fekk yi mu ngi fa woon ke rek moom yonent bi dëppoo xalaat kat Abdullah ibn Ubay bun Salul yonent bi ne leen damaa gént gis ñu tër aw nag di ko rendi nag woowu nag lim firi mooy sama saxaaba yi am na lu métti lu nar a dal seen kaw ma gént sama jaasi ji am lu ci fel mooy ci sama waa kër ñi ma jege ci sama famille dana am ku ci loolu ma géntaat mbubu koŋ boo xam ne bu dëgër la maa ngi yor sama loxo ci biir mbubu koŋ bi mbubu koŋ boobu mooy Madina léegi nag lii mbir mi dëgg-dëgg mooy suñ noonu yee ca màkk kon ñàkkul ñun ñuy fexeel ma bëggoon ñu sottante xalaat ban plan la ñuy tëral ba défendre ñu ne ko loo gis sang bi yéen bi ne dama gisoon ñu des biir Madina xaar leen suñ ñëwee di dugg ci Madina suñ góor ñi génn attaqué leen xeex ak ñoom suñ jigéen ñi ay jàmbaar lañ ñu yëg ci kaw terrasse yi ak étage yi ak kaw garab yi yor seeni fett di leen jàmm bu jigéen ñi di fekk ca kaw góor ñi di dóor jàmm ci suuf waaye ndam li day gaaw Abdullah ibn Ubay bun Salul njiitu naa fekk yi jub taxaw ne ko jërëjëf sa xalaat bee ko rafet buñ génn dëkk bi de ne ko ñun fii ci Madina kenn musuñu fee fekk duma ñu ku ñu mos a fekk Madina rek ñoo la duma te li nga wax nii dafa mel ni yow da ngaa xam suñ plan naka jekk lii moo doon suñ plan soo ñu attaqué woon ak loo ñu bett bett góor ñuy génn ak seen i jaas jigéen ñi yëg ci kaw yor seen i fett ne ko sa xalaat bii daal rafet na xoolal du bëgg li saa ma ko tax a kii de xoolal génn xeexe lay bañ xam naa fekk na waaye dara yonent bi ne ko mu ne waaw waaw yonent bi ne ko jërëjëf sa xalaat rafet na mais cat li waxambaane yi nga xam ne dañoo doog a dugg ci lislaam seen deret di leen xëy ñu ne suñuy moroom yi góor di ñëw di ñu attaqué si ñuy taxaw di leen xaar bañ agsi déedéet dañuy génn dajeeg ñoom waxambaane yi wax yonent bi wax waxambaane yi wax papa yonent bi di Hamza di ndey yor yonent bi jàppale waxambaane yi ci seen ne sang bi xam nga luy wax ji mu ne ko waat naa ci yàlla ne ñam du duggal sama biir te sama jaasi ji faagaagal moom ci gars yi te xoolal du ma leen faagaagal ci biir Madina ci biti Madina la loolu di amee xam na ko ndaw ñëpp lii lañ voté Hamza dimbale leen léegi majorité bi gagné nañ mooy dañuy génn Madina daje yéefee yi yonent bi jaaxle lool boobu yonent bi yëg ruuxam yëg na ne bu génnee rek saxaabaa mi danañ daj luñ mos a daj waaye nag comme wa shaawirhum fil amr te majorité bi lii lañ joxe surtout Hamza nga xam ne mooy ñeenti xare bi amul choix yonent bi xaw a tendeefal li ñuy wax tendeefal waxambaane yi commencé dox ci dëkk bi di campagne nañ génn xeexi ay góor lañ ñun kañ lañ doon ay jigéen kañ lañ ñàkk fayda ba ñuy tëj Madina xibaar bi tas ci dëkk bi ba mujj gi ñenn ci magi lamsaar yi convoqué ndaw yi ñooñu ñuy ñëw ne leen yéen a ngi def lu rëy nag yéen yonent bi ba mu ne bëreet lam njëkk a wax rek yéen ñëpp da ngeen cee waroon a am te xam ne looloo jub su ngeen ko joxee beneen xalaat lu mu rafet bu ca àndeeg yéen nattu mën na caa am
xam ngeen lu ma leen digal ay xale ngeen am buy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génnaatee nee ko ñun kat dañoo yoroon xelu xale rek bàyyi nañ lañu waxoon fekk si nañ la fekk yonent bi bisu aljuma mooy dernier réunion bi ba mu waxee gars yi wax dafa wàcc minbaram dugg néegam Seydina Aboubacar topp ko Seydina Omar topp ko ne ko sang bi loo wax mu ne comme mbooloo mi nee nañ nañ génn damay génn an sama mbubum comme Seydina Aboubacar Seydina Omar jàpp mbubum comme ni solal yonent bi foofu yonent bi duggee di sol mbub mi ak fi muy génnaatee la majalan saari wax ak ndaw ñi ne leen bu yonent bi génnee changé leen seen décision seen discours seen vote seen décision de vote na ngeen ko changé ngeen ànd ak yonent bi ci li mu wax ba yonent bi génnaatee ñu ne ko baal ñu ñun kat xelu xale la ñu woon waaye li nga wax fekk sëriñ la ñu ngi musu ci yàlla di wuuteeg yéen yonent bi ne leen ab yonent bu yàlla yónni mosta am mu sol mbubu kangam te xeexe yi comme xas naa ba solu xeexi rek man bu ma armé woo du ma delluwaat ginnaaw fa iza azamta fa tawakkal ala allah dem rek ndaw ñu ne moo ñu ci gënal booba ñoom seen dangar ji puisque ña fekkee wutoon Badar seen deret bi mu ngi leen di xeeñ ñu ngi yàkkamti war xeex am ñu def jaloore ña fekkee woon Badar dafa mel ni dañ doon lekk suuru guñ maasog Hamza bi xoolal li ma bugg a jàngale foofu rek kerek même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim njëkk a xalaat moo gënoon mais ba mbooloo mi waxee leneen daa bàyyi xalaatam fekk mbooloo nga yëg ne nag la tax mu ànd ak majorité bi xam nga ni ci bokk lay fi idaari wa amil haadi al karim al fisal comme du coono ngay dégg yàlla bi bu dee génn rek ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn ànd ak saxaaba bañ génnee Madina doo sori Madina da ngay génn tuuti rek jot daju xóot fa lañ korosante ak gars yi moo xeex boobu nag métti woon lool ba yonent bi tëralee plan première mi-temps bi jullit ñi duma yéeféer yi duma yu gaaw a gaaw seytaane parti jax-jaxal xolu yenn jullit ñi wàcc law leen ndigalal yonent bi noonu jekk leen kera Xaalid moo leen ko wax boobu tuubu ko kon première mi-temps bi victoire ci jullit ñi mais deuxième mi-temps bi defet xare boobu li ca faatu kere amul xare bu mos a am moor yi toll noonu ci kanam yonent bi xanaa kon nag moom génnoon bu bay rendee boobu beneen ba ca des mooy lan jaaseem ja felloon mu firee woon ko ne lan dana am ci waa këram ku ko jege ke rek la xam ta daan xam taay jaasi ju fell bi mbubu kom bi moo doon Madina buñ génnatoon Madina yooyu doo am waaye nag fekk booba dogalub yàlla jiitu woon na faw ñu génn faw ji ñoom dee du defet ci ñoom de ñoom loolu sharaf la ci ñoom martyr ñoom loolu karaama la ci ñoom mais li ma soxla woon rek mooy lan riisu bi ma joxewaat beneenam xanaa dégg ngeen xam ndax de moom waa Quraysh doyloowuñ seen bopp dañoo def coalition ak yeneen giir yi mooy ahzab yi ngeen gis alquran ba yàlla tuddee ko sax pour ñëw songu ci Madina yonent bi ci Madina encore une fois ba information bi accès yonent bi woote xalaat ne nu ñuy def gaa yaa ngi nii accès nañ daanaka sës nañ rëcc tax la keroog ku ñu sowee xam ndax keroog ku sowee jullit ñu xam ndax ku xam turam na ko wax waaye wax leen ko waaye Paris yi ba Seydina Salman xoolal saxaaba yi ku ne wax sa xalaat am ñu wax lañ njëkkoon a wax am ñu wax nañ génn am ñu wax lee am ñu wax leneen Salman ne sang bi ñun Persiens yi de yàlla may nañu lool ci plan wu guerre te tey man mujj naa dem sa njaboot ñun lu mel nii cas bu mel nii bu ñu arrivé waa ni ñuy doxalee mooy dañuy daal di voté dit bi ci saa si sumb ab sànce bi mooy la gas kàmb gu wër dëkk bi kàmb goo xam ne dana xóot xóotaay bu toll ni lu ca daanu dee dana yaatu yaatuwaay bu toll ni fas ak li muy mën a paloncé du ko mën a sëf ñu naa loolu jàmpu na di ñu naa jàmbaar yi ko mënoon fi
Seydina Muhammad ne xalaat bi ka rafet sa baax jëfandikoo xalaatu benn waay bu jugee Perse ñu gas Xandaq moo waral ñu tuddee xare bi Xandaq kerek ba ñu waxtaanee ba sumb ci sànc bi na ko dal yonent bi pour sànc bi gaaw da doon sase Cheikh Omar sas nañ la fukki mètre yaag diw ak diw ak diw ba ngeen di fukki personne li leen yonent bi fas li leen yonent bi sas ci ay métrage ñu war koo gas lu toll noonu Salman moom kenn loolu la gas kerek ma ne sasu Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak na boole ba muy fukk liñ xëyee Salman moom lay xëyee moo tax damay dégg benn wax ci pénc mi ñu koy wax bu réunion amee ñu naan xale yi yéen soxla wuñ seen xalaat seen doole lañ soxla ma ne c'est faux xale yi buñ jubee xel te ñëw ko ñu jëfandikoo seen xel jëfandikoo seen doole mag ñi nag amuñ doole xel rek lañ am nañ ko joxe Salman nag la woon tere ana mag ñi ana mag ñi ana paa yi nekkoon Madina ana ñoom Abu Ayyub ak paa yi wala joxe xalaatam joxe dooleem man ñëpp kerek ci xare moo tax kerek kenn dal na dal nañu ci yàlla mu kenn ci saaba yi mooy xool Salman lu fukki nit di xëy Salman di ko xëye moom kenn kese mujj gi kattanu Salman ak gaawaayu gasam yéem saxaaba bi mu ne tim mu di ko xool ba Salman ne fàtt daam bët garaawa ni yonent bi nee na am na de lu andi way yakaadu alladina kafaru la yudliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin pour protéger yonent bi ci bët ay jëlal protection bangoo waaye saxaaba yi dañoo mandu bi Salman ne fàtt rek ñu ne am na lu ko gaar am na lu xew ka ko xooloon ka ko bëtu woon ne ku fa di làqatu de daf na ngeen baal ma mbooloom julli ñu man la de maa ko doon xoola bi yéemu ci moom comme ne fat te rek la yonent bi joxe solution ku bët daal ñu indi ndox waaye di nga lax nitu sël mu raxas ay cat loxoom cat tànkam raxas awra ndox moom la mu doon raxasoo noonu lañ dégg ba mu paree ñu ñëw sotti ko Salman mu ne bërit bi su nit bëtoo nit ñu xam ne kii moo ko bët bu defee loolu rek waa ji day gis ci saa waaye léegi ci bëtu du wax moo tax xaarul de bala nga ne tëlli ci mbooloo ma ne saa waay na nga xeere wala kay naas yi wa iyakaat yi wa radallahu alladhina kafaru wa hina baynahum ma ne nañ ci tooy xet laa wax nañ ci dëgër ci parce que waa ji dootul waxati ne mën na doon sa soppe sax ma waaxoom Salmaan a ngoog xalaatam la yeneen bi jëfandikoo kerek ca Xandaq moo ñu sawee wa shaawiruhum ñu am ma demam yii ma leen jox ci exemple yëpp mooy li concerné penc mi yeneen bi waa penc mi lay woo laaj leen ci seen xalaat buñ ko joxee seen xalaat mu seet ba ci gën a rafet su dee loo xam ne nag dafa concerné benn partie ci penc mi mu oo benn partie ci penc mi lu mel ni bañ jógee Badar ñeeng jàppoon dafa oo ak quelques personnes laaj leen xalaat Seydina Omar ne ko xalaat bi xam nga mooy lanam su Aboubacar rayee sama mbokk samay mbokk merem su ma rayee mbokkam ay mbokkam merem te ñuy jàpp mbokkam mu ngi ci saa mbokkam ci nga may jox sama mbokk ma ray nga jox mbokk Aboubacar mu ray nga jox mbokk feneen mu ray coow du jub keneen ne nañ leen baal Seydina Aboubacar ne ko sang bi ñu bàyyi leen ñu dem ñii ay noon lañ buñ demee pexewaat suñ leen rayee du ñu jëriñ dara te ñii ay notable lañ am nañ alal te ñun soxla nañ financement nañ leen laaj ñu jotoo nañ leen dóor amende ñu dóor leen amende ay quelques millions ñoom ñëpp ñu génni ci saasi joxe yonent bi bàyyi leen ñu def keroog ba ko nit ñi joxee seen xalaat yonent bi def ne ab yonent bu ñu ko xalaatalee la gën a digg doomu lay jël bu jël xalaat Seydina Aboubacar
desaat na di ñu dem ay jamono coolu rëy xew biir kër yonent yàlla Muhammad biir kër yonent xam nga cool yi mooy lanam dafa demoon xare te bu daan dem xare day ànd ak kenn ci ay soxnaam wala lenn ci ay soxnaam te rek nday Aïcha la ànd ak nday Aïcha ndaw la te yonent bi ànd ak moom départ nañ moom yëgut ne départ nañ ay nelaw ko jàpp ba far mu biddanti ñu ne déedéet dafa génnoon dem di faji aajo balaa muy ñëw fekk gars yi départ gars yi tamit ba ñuy départ pour ñoom soxna Aïcha mu ngi ci convoi bi ak lu mën a xew daal yonent bi ñim ànd ak dem nañ bàyyi ko gannaaw fekk boobu saxaaba yi am na ci ñoo xam ne bu mbooloo mi àndaan ñoom duñ nekk ci biir mbooloo mi dañuy des gannaaw topp ci gannaaw gars yi pour bu ñu waddale ñu faral leen ko indil la kenn ci ñooñu moo dab Aïcha ba mu ko dabee yéegal ko ci kaw gëlëm bi mu waroon moom ne soxnaa si yonent bi la du ma bokk ak moom gëlëm bi daal di wàcc gëlëm bi ommatal ko ba ñuy jub si Madina benn naafeq seen leen ne ku góor kële mu ci ku jigéen kële suuma gaa ngoo ñu ne déet waay message bi gars yi revue de presse ko mu tas dëkk bi balaa jant bi so dëkk bi yëpp ak naan Aïcha ak diw soxnaa si yonent bi ak diw soxnaa si yonent bi ak diw catastrophe Aïcha ni mu nekkee ndaw ak ñi ko yonent bi bëggee yonent bi ni mu doonee kilifa ñuy tudd lii ci soxnaam am naam amut bi waaye am naam amut balaa leer sëñ bi ñàkk ka muus yonent bi jaaxle mais foofu est-ce que yonent bi day convoqué naafeq yeeg waa Madina di leen ci laaj xalaat est-ce que day convoqué saxaabaam ñi sax di leen ci laaj xalaat laajut Aboubacar xalaat laajut Omar xalaat laajut Ousmane xalaat foofu yonent bi dafa xool al aqrabun ñi ko gën a jege ci famille keroog ñaar la woo Usaama ibn Zayd ak Imam Ali karamallahu wajhahu pourquoi mu choisir ñaar ñooñu Aboubacar puisque Usaama Zaydoo ko jur Zaydu yonent bi da ko doomoo woon avant yàlla di ko yónni mooy benn saxaaba bu yàlla tudd turam ci alquran Zayd moom am doom muy Usaama yonent bi naan Zayd sama soppe Usaama juddu mu naan ko sama soppe doomi sama soppe kon Usaama man nga ne sët la ci yonent bi ci waxin ba pare bëgg na yonent biir kër yonent bi la yaroo xam na kër gi c'est normal mu xam secret kër gi c'est normal mu joxe xalaatam ci kër gi Imam Ali papaam ak papa yonent bi ñoo bokk benn baay te yonentoo ko yar yonentoo mën a tànn te rek ñaar ñi képp la woo ba cooli rëyee ba rëy kan moo doon conseil technique am laa leen waxoon mais malheureusement cooli ci doomu Aboubacar la dal yonent bi woo Usaama ibn Zayd ndax dafa rafet xalaat te dafa bëgg yonent bi te jàmbaar te xoolal xale la de boobu puisque demaat nañ ay at yonent bi door a faatu te bi yonent bi di faatu dépassé du 18 ans moom laa leen waxal ca xutba ga dernière xare bu yonent bi takkoon nga xam ne ñoom Seydina Aboubacar ak gaa yëpp a ngi ci paa yëpp a ngi ci woon ak waxambaane yeeg jigéen yëpp xale boo xam ne ay atam dépassé wu 18 ans la yonent bi nommé woon capitaine ba wala généralu guerre ba Usaama nii la woon gaa yi di critiqué yonent bi yéeg minbar xutba wax ak ñoom gaa yi dellu bi yonent bi faatu na fa xare bi jotagut a dem waaye Seydina Aboubacar wëyal la yonent bi defa Imam Ali yi ci yonent bi xale la parce que yonentoo ko yar boo gisee ma taxaw foofu pourquoi yonent bi cité ñaari personnes yi ñoo ko gën a jay fakkal mais ñoom ñaar ñëpp xale lañ am na ci ñun ñoo xam ne mënoo wax bañ déglu xelaatu kuñ mag kay da ngay am ab sikkiñ wala nangam ma ne kon nañ dem ci bëy am sikkiñ rek mooy tax a doon kilifa bëy di suñ kilifa ñun ñëpp yooyu du siira ay xalaat mag mi nangam yooyu du siira mais nag bàyyi leen xel waaw ñoom ñaar la laaj xalaat luñ ko wax lu garaaw ñu noonu Usaama yonent bi def na ko loo xam ci mbir mi Usaama ne yonent bi maa ngi waat ci yàlla ne sikkuma benn yoon ci soxna si ak mbaaxam man gëm naa ne safaan xamul yiw rek am mooy kon ay sos la coola rumeur la mais du dëgg ndax ñun xamuñ lu dul yiw ci kii
kon mooy bul jàpp wax ji yonent bi na ko jërëjëf woo Imam Ali na ko sang bi tool yi daal bëri na te yow yàlla xatalul la te jigéen ñi bëri nañ loolu kaala de lii de la téere yi bind na la Imam Ali wax kaala de ñoom ñaar ñëpp a bokk lu ñu wax nañ ndeysaan wallaay Usaama ci bëgg gi mu bëgg yonent bi bëgg ko waa kër yonent bi di xoolee nday Aïcha comme yaayam ji ko jur ku ne ci ñun bu toogoon dégg ñu tudd yaayam tudd safaan la muy njëkk a def muy weddi ko fala taxaw yéen Imam Ali bëgg gi mu bëgg yonent bi jege gi mu ko jege mais bul fàtte di rakkam di fereeram bañ ko teg ci deru yonent bi ab safaan naan moom kat soxna si nii denc lii tuumaal nañ ko fi nangam ak nangam mu ne yonent bi jigéen ñu bari nañ ci te comme affaire bi leeragul xanaa loolu junj la waaye junj doy na borom xel waay ma wax leen ko nag bu leen dara jaaxal coow li ngeen di dégg diggante Imam Ali ak soxna Aïcha yëpp loolu yëpp ko sax pourtant Imam Ali yonent bi la doon défendre ñoom ñaar ñëpp yonent bi dafa déglu seen xalaat ñu wax ko yonent bi gën a jaxasoo waaw ndey joorom bii nee na ko lépp yiw la jàmm rek a xew beneen ndey joorom bi nee na ko néew ma xam na néew ma xamul waaye yow yàlla xatalul la ci jigéen ñi bari nañ ci Seydina Aboubacar mooy conseiller technique am te mbir mi ci doomam la dal te lii dafa secret yonent bi du ko ne la ci mën a wax am na sax kersa bopp yonent bi tëju balaa tëju nag mu woo Aïcha ba mu ñëw ne ko dama bëggoon nga dem sa kër Pape toog déglu ma Aïcha moom yéex naa yéeg affaire bi de meeru mbootaay yooyu ca mbedd ma ñoo ko romb rek place ko Aïcha nu ay loxo wallaay ndeysaan dem kër yaayam dem kër baayam dina Aboubacar jaaxle lu muy wax yonent bi ku sam xel dàqee foo làqu tëla wax dëgg yàlla xelam moo ko dàqee Aboubacar foo làqu tëla léegi problème am na waaye léegi lu fi sës nag comme diisoo na ak gars yi foofu nag da ngeen fiy jàngaatee dara léegi-léegi mbir xew nga woo ñi nga xam ñëpp déglu leen ñoom ñëpp ñu wax te doo am solution kooku nag ki yor solution mooy ñëw nag borom bi yàlla yonent bi nag kon li fi nekk mooy toog déglu yàlla ba dele ba jotee yàlla wàccee ci alquran lu mat fukki aaya ak juróom ñaar pour setal soxna si rek wane leen li ñu wax yëpp ay sos la dara amu ci ña sosoon sosoo mu tëkkoo leen mbugal adduna ak allah ta jaaree fa nag jàngale waat ay jàngale mooy suuratu Nuur tafsiral naa leen ko saar boobu laa njëkk a tafsir alquran ci sama dund te Cheikh Abdou Salam moom ko fan ci sama kanam baay di tafsir ci sa kanam baay sa kanam maam boo gaggee ñu gàggan boo juumee ñu jubbanti boo ko jugee say njum te mën naa bañ a bari suuratu Nuur Seydina Omar daan na wax da ngeen ko war di jàngal jigéen ñi yëpp ci kër yi ñu xam te problème yooyu ba tey mu ngi am diw ak diw ñoo lañ tekk ci néeg ba rek yow waaw diw ak diw ñoo bokk ci néeg ba wala ñoo nekkoon ci ruq ba wala ñoo nangam rek dégg nañ leen ñu wax wala ñoo wax tele rek gaa yi acca yooyu ba tey mu ngi am de waaw ma dellu si waat ci darsu bi li ma soxla mooy loo xam ne dafa sacré biir kër gi la soxal yonent bi waa biir kër gi la ci waxal bu solution amee baax na bu solution amul mu déglu borom aras kere nag borom aras mu indi solution seetal soxna si tagg Aboubacar baayam waaye nag jàjj ko fekk ña dirigé woon coole da ci am koo xam ne néew di doole woon Aboubacar ka gàddu dépasse Aboubacar ne ko yow ma gàddu la dépasse amoo loo def lu dul tuumaal sama doom dépasse bi dagg na yàlla ne Aboubacar bu loolu noonu continuer di ko jox dépasse xanaa yow bëggoo boo jugee yàlla jéggal la wala ya'tali ulul fadli minkum wa sa'ati laysa
an ya'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira allahu lakum wallahu ghafurur rahim Aboubacar comme waaye ñun tamit ñun ca léegi-léeg am koo xam ne yaa ko gàddu léppam mais lii lay lor di lor sa waa kër mën naa am ci làmmiñam lay jógee waaye bu mu tax rek bu mu teye nga di ko jëriñ saab doo moomu ko waxoon mu ne ma nit ñi en général ci leen ëppal njëriñ dañuy gën a mën a lor moom la ñuy gën a noono mu ne waaye su mu teye nga leen jëriñ rek yow da ngaa mérité di jëriñ ñoom ñu mérité leneen rek mu ne nga xam mbokk mu safaanu lool bañ ne gerte defal lu baax mu ne moom bu ko jarul li mbokk bi jar na ko te mbokk mooy lislaam diisug yeneen tubaangoo waaw léegi wa shawirhum laa doon firi moo jël temps bi yëpp mu desaat beneen aaya wa amruhum shura baynahum ci suratu shura yàlla ne yeneen bi del diisoo sa saxaaba yi yeneen bi appliqué ko réussir yàlla ne waaw ñoom jullit ñi ne seen biir waxtaan bi jubóo la sottanta xalaat wa amruhum shura baynahum gis nga mbooloo mu jullit duñ dajee mukk diisu ci mbir seeni xol set sa amuñ solution lii la saxaaba yi doon ne ci yonent bi doxal ko moo tax futuhaat yi yaatu gannaaw l'islam moo wax leen ay jaloole rek yu rëy ngi nii yoo xam ne am na ci gannaaw yonent bi ci l'islam ba tey ji te mu ngi jógee ci bunt bii di shura muy diisu xam ngeen bu ci gën a fësal yonent bi dafa faat yàggul dara ñu dem xare bu ñu wax Yamaama ponkali saxaaba yi ñi ci gënoon a mokkal alquran ñi ci ëpp faatu sax Seydina Omar xel ma ñor mu ñëw ne Seydina Aboubacar mbir am na de Seydina Aboubacar ne ko lu xew mu ne ko xare bii ñu jugee ñi gënoon a mokkal alquran li ëppoon ci kibaaru saxaaba faatu nañ ci lii bu continuer ñu mokkal alquran dañ fiy raaf alquran ji day réer joxeel ndigal yaay kilifa ak jullit ñi ñu dajale alquran balaa saaw Seydina Aboubacar tiit ne ko ndax damay def lu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam deful Omar ne ko def koo gëndee moo tax foofu attention gars yi kullu bidaatin dalaala kullu dalaala fi naar nga leen luy bidaa ñu ne lu yonent bi deful ma leen di laaj boole alquran nii moom ku ko def bu dee kullu bidaa dalaala de bu kenn ci ñun laal kaamil moom kon kaamil dalaala woo bu kaamil nekkee dalaala nag xaw ma ana hidaaya dajale gii ñu dajale kaamilu alquran mu nekk ci benn téere amul ci kanam yonent bi te dajale gi nag ay étape la bi alquran di wàcc saxaaba yi ñii dañuy mokkal di bind ci ay xobaki reenaki bantaki nangam waaye dajale wuñ ko fenn ba xew-xew bi amee Seydina Omar wax ak Seydina Aboubacar mu dëgër mu continuer di wax ba convaincre ko Seydina Aboubacar woote ñu ñëw waxtaan gars yi ne ko di Omar waxay dëgg de Seydina Aboubacar ne lu ngeen xalaat ñu ne ko nga seet commission utal leen ku leen jiite koo xam ne bokk na ci ñi leen bind wahyu bi mu indi lim amee indi li ñeneen ñi amee wër li ci des ñu dajale alquran ba lépp nekk ci benn place xam ne ñi ko mokkal yëpp buñ dee woon alquran du saaw Seydina Aboubacar woo Zayd ibn Thabit ne ko yow laa jox mission wu commission bi nga xam ne ñooy dajale kaamil bi yaa koy jiite Zaydu tiit ne ko ndax damay def lu yonent bi deful ñun ñëpp ngi fi bokkoon nekk ak yonent bi santaani wut lool gannaaw nga di ko sant Aboubacar ne ko def koo gën de Zaydu di discuter Aboubacar di discuter ba convaincre ko moom it dajale gu njëkk gi Zaydu ak commission ñuy dajale xoolal alquran saar par saar 114 suura saar bu ci nekk lay aaye Zaydu def na yitte moom ak commission ba dajale ko waaw léegi nag dese ne ko ñaari aaya yu ko réer benn aaya ba mooy aaya ba ca Baraa am na lu xel di daj de aaya waaja am na daal ci Baraa ab benn aaya boo xam ne Zeydi nee na man mokkaluma aaya bi takkatuma aaya bi te xam naa ne aaya bi wàccoon na ku mu wër nga ne ko xaw ma aaya ba ca Baraa ñuy wër aaya ba ca Baraa ñuy wër gaa yaa ngi ree ñu wàccee tension bi tuuti aaya ba ca Baraa defe naa nettali woon naa leen ko ci kat mi yéegi de
waa ji daa ñëw jàng si ci daara ji dëkk bu bari ay bukki ci gaynde waa daara ji ne ko sëriñ nee na aaye bii ci mujj ak baraa mooy tawba mooy aayatul xisi mooy laqad jaakum ku ko mokkal bukki du la mën a lekk xam naa waa ji ëpp pësi la fay ragal bukki waa ji mokkal aaye bi bis mu ànd ak gaa yi dem àll ba yàlla natt ko mu guddee fa ba mu guddee na tëll soobu yoon bukki ne tëll janoog moom am na ngàndaayul bukki mais dafa fàtte xam na ne aaya bi moom mu ngi ci alquran mu ngi ci baraa mais aaya bi lan la lii la daloon saxaaba yi na li ma leen di nettali ni du lépp de Seydou Aliou Ba moo ma ko nettali fii la ma ko nettali fii ñu toog waaye ba bukki bi ne tëll xel mi dem ci aaya bañ ko jàngaloon fàtte na aaya bi saa si ndaf tiit taxaw di jéem a xalaat aaya bi du solution bukki bi da koy attaqué rek mu àbb njool bukki bi ñalli topp ko waaye di daw naan aaya ba ca bara aaya ba ca bara aaya ba ca bara aaya ba ca bara bari sarax ci dëkk bi te bukki bi jotu ko moom aaya bi ñëwut de mais xam ne aaya ba ca bara rek mu naan aaya ba ca bara moo ko sowee ma ne bu jàngoon aaya bi bukki bi dee aaya ba ca bara nag moo réeroon saxaaba yi Zayd mi ci gënoon a mën a mokkal maîtriser aaya yeeg lu ñuy rukku te xam nga alquran bu daan wàcc aaya bu wàcc yonent bi danaan ci saar sàngam la bokk li yëpp yonent bi ko programme mais li fi nekk mooy dajale wuñ ko ci kanamam ñu dajale bara ay yëpp Zayd dina manqué na benn aaya ñuy wër kuñ dem na la aaya ba ca bara nga da xaw ma kenn lañ dajeeg ci sahaaba yi ku ko mokkal Abu Xuzayma la tudd al Ansaari yàlla ñu ko yàlla fayal moo ne leen aaya ba ca bara ngeen di wër mu ne maa ko mokkal laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim fa in tawallaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim moo tax am ci mufassirun yi ñu naan aaya boobu moom mujj wàcc ci alquran moo taxoon ñu bari mokkaluñ ko waaye déedéet loolu wutee da caa am waaye daal ci aaya yi mujj wàcc ci alquran la bokk moo tax ñu bari mokkaluñ ko Abu Xuzayma moo ko joxe mu disaat beneen aaya defe naa suratul ahzab la de Zayd ñu nafaraat baqara ba naa si aaya yi mat mais nee na suratul ahzab am na aaya bu fa man boo xam ne maa ngi fàttaliku bi muy wàcc ci Yonent bi nam wàccee place baak yëpp ku mu dem ci gaa yi nga ne ko mokkalu ma aaya bi maa ngi à peu près daal ñii takk naa ci baat sàngam mais aaya bi mokkalu ma ko ñu dellu si waat ci Abu Xuzayma al Ansaari mu ne la aaya ba ca laxdaam ngeen di wër ñu ne waaw mu ne minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadu llaaha alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantazir wa maa baddalu tabdiilaa sadaqa llaahu al-aziim ñu matal kaamil dajale bu njëkk gaa ngi nii nga xam ne léegi alquran yëpp mu ngi ci benn néeg lii ngi ci ay yax lii ngi ci ay xànc lii ngi ci ay bant lii ngi ci ay nangam ñu teg ko ba ci xilaafa ak Seydina Omar lañ def ñaareelu commission bi nga xam ne léegi nag def nañ alquran yëpp nag léegi ci mel ni mbind mu di benn kaamil foofu la kaamil njëkk amee moo tax même Seydina Aboubacar dajale na alquran waaye amul kaamil nga ne mushaf baa ngi nii ma téye amul moom daal kaamil bi daal mooy néeg bii waaye yëpp ci xilaafaat Seydina Omar lañ ko yaxal def ko muy benn kaamil ba tey Zayd troisième étape bi ci xilaafaat Seydina Ousmane ba l'islam tasaaroo yi commencé dëkk ci dugg ci rëkk ajam yi lañ jël kaamil boobu nee woon ci Seydina Omar te gannaawam la ca ëpp nekkoon ci soxna Hafsa aywa ñu yaxal ca ay kaamil yu bëree bëri moom ngeen di dégg ñuy wax mushaf al Usmani bi nga xam ne ci la ñuy sukkandikoo mbindum alquran Seydina Ousmane tasaare ko ci juróom-ñaari gox yi gënoon a fës ci goxi lislaam yi bii Madina bii Makka bii Sham bii fii ñu koy jàngee alquran mooy kaamil yi ñëwee moo tax ñuy wax ar rasmul Usmani beneen bi daa amaat na foofu de léegi alquran nekk na ci benn kaamil bal léegi doon na ay kaamil
mais xoolal kaamil ba sahaaba yi dajale woon bind boo ko ubbee doo ci gis tomb doo ci gis maas loolu moom far sahaaba yi sax laaluñ ko ci jamonoy taabiin yi Hajjaaj ibnu Yuusuf as-Saqafi ci dawlu amawiya ci moom nag lu muy doy waar nag ak li muy saay benn effort boo xam ne mën na koo sowe ci yitteem lañ tombé alquran ci lañ commencé parce que ajam yi buñ ko tombul maasuñ ko duñ ko mën a jàng waaw ma ne li tax ma dugal lii wa amruhum shura baynahum lay firi bu dutoon diisoo bu dutoon sottante xalaat ñun fu ñuy jëlee kaamil kon diisu mënta ñàkk ci lislaam laa bugg a jàng waaw mbokk yi kon njëriñul diisu mooy lan réussir ñàkk diisu échec waaye diisool ak ka nga war a diisoo moom fa nga war a diisooyee ak moom diisoo ak moom na nga war a diisooyee ak moom kan la ñuy diisoo booy diisool fu am xel ku la yéene mooy koo xam ne añaanee wut la ku la añaanee boo diisoog moom mu sànk la ab dox boo diisoog moom mu sànk la ci ngay diisoog na am xam-xam ci li ngay diisoog moom dana xolam set kooku bu la joxee xalaat bu rafet jëfeel doo ko rëcc yéen su nee kuy diisu du rëcc mukk waaye sa bugg a def rek def échec rek bokk na ci njëriñu diisu day tax say nit naw la ndax dañuy yëg ne nawloo nga leen koy diisoo rek automatiquement day xam ne yow def ko nawle koo nawloowut nawoo ko doo ko laaj xalaat kon diisu dafay dëgëral relation yi suñ diggante day dëgëral diggante kilifa ak njabootam diggante soxna ak borom këram diggante mag ak rakkam diggante rakkal mag diggante xarit ak xaritam booy faral di diisoo rek mu yëg ne koo am ci moom confiance communication faaw muy am waaw muy communication boobu rek faaw muy am waaw c'est yu bëri bu yoxomee bay waay nga dagg manque de communication moo tax ma ne diisu jaamu yàlla la ci sunnaat yonent bi la bokk fi ñu toll nii saa yoo amee benn affaire nga dem diisu teeg borom xel mu rafet xel ta añaanee ut la li ngay def noonu boo ko yëgee boo ko yëgut da nga cay am tuyaaba ndax jaamu yàlla la wa amruhum shura baynahum waaye léegi xoolal ñi bëgg a réussir ci àdduna ñu leen di tuddee ay président de la république ñaata ministre la ñuy am mercredi bu jot ci suñ état bii bu ngant amul ñu def conseil des ministres sama tooma dana dajale gaayam bi ci palais ba mercredi bu jot ñu sottante xalaat bi ñuy jubbanti lu loolay doxalam réew di entreprise yi it boo gëstoo entreprise bu ne semaine bu ne ñii ñaari semaine yu ne ñii weer wu ne minimum danañ def réunion am na réunion boo xam ne bureau ba ñëw koy def am na boo xam ne membre yi ñëpp a ciy bokk sans départ concept bi laaj mais diisu faaw muy am moo tax entreprise yëpp a koy def réew yëpp a koy def mais DG yi rek ak maire yi rek da ngay am ay conseil ñaata conseil dafa naa mairie Dakar rek gaa yi wax ñaata conseil plus de 100 wala lu mat 100 ma ne nag bu ëppee nag dof ngay doon kon tomb tey bi ñu doon nafar ci dundu yonent yàlla Muhammad mooy solo diisu yàllaa ko digal yonent bi digal ko jullit ñi yonent bi jëfandikoo na ko wala déet kay jox naa leen ci ay exemple te yim ko jëfandikoo yëpp sallallahu alayhi wa sallam réussir la ci jëlee saxaaba yi jëfandikoo ni ko gannaaw réussir lañ ci jëlee xam nga daal cet bu naree am mooy jullit ñi di def luñ dul waxtaan yi foofu la cet bi xamee lan mooy teqale mafhum wasaawir ak wa amrum shura wasaawirhum fil amri li nga moom yow wala li nga diriger nga xam ne sañ ngaa jël décret automatiquement sañ ngaa dogal ci saa si def yàlla ne la boo bëggee am réussite del diisu wa amruhum shura baynahum yaa gaayee ko bokk xam nga am loo xam ne da nga koo moom am na loo xam ne da nga koo bokk ak gaay yi yonent bi moom moo amoon sañ-sañu jël décision te du tàggu kenn du diisoo ak kenn yàlla ne ko waaye del diisu gannaaw yonent bi nag xam nga lu fi des li ñëpp bokk te foofu na ma gars yi baal nag fii nag danaa nangoo doon sëriñ pour ma mën a wax li ma bëgg a wax kër sëriñ yëpp looloo ko tax fondateur bi moo doon borom kër gi moom yëf yi sañoon a defee nu ne bu fi jógee bàyyi fi njaboot bi jiital kenn luñ bokk fa des sax maa la ko wax
yaay xalifa lu la neex def sa kër bàyyi dellu ginnaaw mbaa mu tas mbaa mu yàqu mbaa mu bëri ay bent ñi nga bokk ak yëg yi del toog ak ñoom ci benn table di waxtaan bu ngeen di tojantey bopp sax bu gaa yi yëg ngeen génne ngeen accolade ma ne fondateur kër gi moom sañ na décider lu ko neex waaye yaay xalifa kër gi yaa gaa yi bokk yëg yi dañ laa jiital del digoog ñoom kër sëriñ yu bari li ko tas maam jéey moom yëf yi jugee fi kenn ci ay doomam di xalifaam doomi kooku def yëf yi muy seen yëpp te yëf yi du seen yëpp du seen yëf yi bàyyi seen yëf yi maam la te maam bi ñëpp ko bokk seen bàyyi jiite na ñëpp war ko topp moo tax antur wa shawirhum fil amr wa amruhum shura baynahum rek mën na régler problème bi ci këru diine yëpp nag mën na régler problème bu état bi ci nit ni Jomaay di yore ay soxnaam sama tooma loolu lu ciy yoonu presse bi loolu lu ciy yoonu ay ministre am mais bu ko neexee mu gisee ak Sonko ñu waxtaan ci ñoom ñaar mais gis nga ci naa fekk nit ñi danañ jéem a liggéey ci lu ñu wax loolu mbiram la li ñëpp bokk nag nu mu war a def yow xalifaab kër gi lu aju ci sa biir kër bu la neexee yàq seen njaboot ko doomu defee lu la neexee lu aju ci kër gi nga bokk ak say rak mbaa say mag ndax léeg-léeg ñu def la xalifa te am nga ay mag dangay am mbaa sax say baay léeg-léeg nga nekk xalifa ci kër te am na ñoo xam ne bàyyi leen ci yow ñum fa mbaa say nijaay ma ne lu concerne kër gi dee ci waxtaan ak waa kër gi sa mbiru bopp nga waxtaan ci sa njaboot bu la neexee foofu moom temps en temps man danaa fay wax te li may wax man génnuma ci mboolem xalifa général yi ku ci déglu say doom dong tànk la plupart ba ngay doon xalifa ñu bëri ci ñoom matiiro guñ mataguñ xamaguñ farata ñu bëri ci ñoom noos topp seen bakkan lañ bëgg dana ci am nag benn yoo xam ne yàlla tànn na leen lu jiitu lool baaxal na leen waaye ñaareel foo fekk ñu mel noonu duñ xaw a sax fës ci yëf yi mbaa ñu am te benn suñ la waxee neel baax na rek bu décision jotee nga woo say rek toog ak ñoom waxtaan woo say magi taalibe ñi nga xam ne ñoo sa bàyyi la woon démb ci kër gi xalaat bu rafet bu ne jox nañ ko sa bàyyi nga diisoog ñoom waaw ma ne boo jugee foofu boo dogalee mu baax de waaye yaay xalifa bi doom waxuma ko benn xalifa nag xalifa yi yëpp laa wax sama baay sama maama xalifa sama maama xalifa maami jàmbur laa ci wax xalifa bu ci déglu say doom kot doo ànd ak say mbokk sa xilaafa du yaatu la nga waroon a liggéey lu ci bëri dana échec dee leen déglu lu aju ci sa kër lu aju ci sa kër baay ak sa kër maam déglu ci ñi nga bokk ñi ci gën a rafet xalaat mënoo déglu ñëpp it nag ndax gars yi kii day xenu fii kii xenu fële waaye am na ñoo xam ne seen xalaat rafet na lool te duñ jiital intérêt personnel intérêt kër rek la ñuy jiital ñooñu da leen déglu fiñ toll ni ay cadre fi ci réew mi bëri xam-xam goo xam ne bu leen Jomaay di déglu réew mi suuf ndax seen xol set waaye ñi yéene réew mi développé ñi yéene réew mi baax te am xam-xam mu déglu leen ma ne dof it kenn du diisoog moom na ki gën a ñàkk sens ci àdduna mooy ku diisoog dof xam nga kan mooy dofam koo xam ne li la neex rek la lay wax boo ñëwee di ko diisoog gars yi lii laa dégg lii lañ ma def lii waaye nangam gën koo boobalee dof daal mooy koo xam ne li la neex rek la lay wax bu fekkee loolu mooy dëgg loolu la lay wax bu fekkee lu dëgg loolu la lay wax kooku dof la soo ko dégloo yow lim la wax nga jëf ko gën koo dof mag ñi dañ daan am yooyu dañ daan am ci seen wet koo xam ne ak lu mën a xew nag moom ak lu mën a xew danañ koy déglu te buñ ko dégloo danañ dégg-dégg danaa ciy nettali benn anecdote suñuy bàyyee ko daan nettali mais Maam Alaaji Abdoulaye Niass dafa mos a toog ak njabootam ñëpp wër ko mu ne man Abdou Khoudia yàlla dimbale na ma ba musal na ma ci cat ndax boobu gis na ne nag lépp luy tegtal luy musale ci cat Maam Alaaji Abdoulaye Niass jëfandikoo na mu ne moom daal cat mënu koo jàpp kenn ci mag ñi ko jege woon sëñ bi yow rek la cat jàpp xam nga bu doon nii ñu ne yow sëñ bi doo nekk
mais fam koy waxee ak nam koy waxee donc alaaji ne ko nga ne mu ne ko yow rek la cët jàpp mu ne ko man mu ne ko yow rek la cët jàpp sëñ bi mu ne ko ah nu mu demee mu ne ko yow sa xam-xam bii sa taar bii sa bayre gii sa wilaaya gi sa lijaaba gi foo dëkk benn at ñaari at tund wu yëpp nit ñi dagg ñëw fekk si la fa yàlla nattu la cet jàpp la ba sa dund bi mosoo dëkk fenn fukki at yu maase boo dëkk balaa fukki at du ko dem feneen moom ma laaj ci ñoom ne la lii de selu mu ko woon dundam bi yëpp Kaolack la mos a am fukki at yu maase wala faata ñu denc ko Jolof fële ñëw tey ba ñeseen tubaab bi sonal mu dugg Gàmbi kër Samba féete Faas fu mba ku ne rek moo tax nit nu sa màrt ba mën a toll nu sa wilaaya mën a toll nu sa xam-xam mën a toll del déglu nopp bi dee ko joxe tey déglu nit ñi nag ñi la bëgg sopp la te yéene la lu ne te duñ la jey del déglu seen xalaat nga bàyyi xel luñ lay wax soo juumee de mën nañ laa bañ a wax ci biir mbooloo ne juum nga waaye boo wéetal ñoom nag ñu ne la del defee nii bul defee nii soo décidé lu ñor lu xam solo bala nga koo def te jooloog ñoom waxtaan ak ñoom ne leen xalaatoon naa nanga lu ngeen sa xam ñu wax la nga dajale seeni xalaat boo gisee xalaat bu gën a rafet nga jëf ko ndax nag wa shaawiruhum fil amri lam ca teg mooy fa idaa azamta fa tawakkal ala allah ndax faaw décision am nag te décision moom pour mu am moom ah li gars yi di bañ a dégg rek faaw nga gëmu dóor nag parce que mais diw lii la ma wax diw lii la ma wax mais bu ma jëfee xalaatu kii kee day mer ay yow doo dem fenn bi moom faaw nga gëmu dóor fenn bi fa idaa azamta fa tawakkal ala allah kon diisoo ngoog dee leen diisoo ay gars yi ma ne nañuy diisu tey diisoog nit ñi waaye daal booy diisoog del diisoog nit ku la xañaanee hut ko xam xel ka ca am xam-xam mbir mu ne ka ca am xam-xam mbir mu ne ka ca am xam-xam yéen tuddee noonu la daan def sama oto bi daal man mécanicien bi laa ciy diisoog dëgg yàlla Bakar bu ko buggee dellu ci oto bi ma laa sëñ ko organe bi léegi nii du sotti mais bu mën a ko doxalinu daara ji ne woon nii ah moroom ko fi dem di déglu kaat bi dana sotti waaw mu ngo waaye wi it nag faaw ñu déglu ci jigéen ñi moom des jimbo wassalaamu aleykum allahumma salli ala sayyidina muhammadin صلى عليه وسلم تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.